taxawaay bi duñ koy fay mu romb kanam mu romb kanam ku bëgg a dem ca kanam Touba ngi nii ca kanam as ndaw la koy jaayu gën cee yomb kanam muy ñaari téeméer dana laaj kenn weer wu ne nag muy at mi 12 000 di def lii rek mu fii si këram yaakaar defaat ma ne noonu kuy laaj na laaj bu ñu man te def ko ñu xam te ñii ñu def nañ ñëpp ko xam wala fi nee ñu lu gën a xëy na kenn du ko jeex ñëpp nañ ci Touba la ñëpp ñu gis ñu def ko def la njëkk mooy unité mbooloo bi fi dëkk Cheikh Bamba Dieng li ko wër loolaa di wér gi yaram juróomi centre de santé ñu ne sax nañu ko lan saar sévéral tegal kër ko Touba jaaree nañ ko ñu am yi sax ci moom ñii xaaj ñeneen leen ñu xam ñu wér gi yaram ak képp moo di layam te day bu soow ma manqué lii ba day nax itam ba tey ba léegi yii ñu daal di jënd nit mu takku jël def ko bàyyi xaal yi suñ ci waa gisee na digal ñu soxla ay éclairage fii jënd ay projet teel na ci dëkk bi lépp yi leer du am fu lëndëm jënd ay juróom-ñeent téeméer nag ñu tegal juróom benn yi fukki nag ci ay lamp di leen dindi tam wër ko ne yëpp bu kii lan lakk rek ñu defar tegal bi yëpp ci ko nit yi saa la ñu def guy bind gaar bu mag ak kuraa gi dëru mi nam ndaam aafu dëru ma naan xaahira kër ña ngi tam pencum ke des leer ga man koy jolli ñu li fa gee pusa mu sew boo doon nit ñi nga far ko na dem bu jàggagul fu ne bu jàggal si léegi ñëw seen naa yi lenn du liir Touba danañ ko ginnaaw wut nañ juróomi woon nag yëpp quartier yooye woon nag ngir morgue bi gën a laabaat lépp yokk itam forage ba baa noon ca Baxdaad ñoo ko dem defaraat bu doon ba ndox maa ngi baawaan laaj ko gars yi ba xam buy nuyu si nii ñoo ko dem defaraat bam baax te def na yeneen yoo xam ne ñëppal bi bu doon nañu oto sapeur pompier bu dëgër wut ambulance bu ñemoon fii sax mu ngay sëgg itam ñu wax ne sëñ Modou Lo moom ngaa bu day na bii muy jiite ngeen nag yoo aar Touba ci li ñu xajam mu doon sëbi nadu kuy sam sol bu ñaaw na fi yéen mu doon sëbi nadu kuy sam sol bu ñaaw na fi jóg ñu jënd ak oto daan koy jox yëmu ci itam jiwaat yi nag naam wàllam danañ ko di jox ci weer bu nekk mu si barkeel suuf si itam imam dafay am te mboolem nottukat yi di am te daara kamil yi day am nag ku nekk dugam daara yi nekk Touba daara yi di beneen dañ yóbbu seen ndimbal daara yi ba lépp la lim bu ko jotee daañu ko suukar café ak yu ni mel tàndal lu doy meew ak information gannaaw dana am bu commencé ñu lay ay nekk séddale ko te tam xale yi danañ def maanaam màgg la tam inna rijaala qawwaamuuna la yàlla waxoon jigéen ñi nag ñoom ci seen tubaab yi nekk kanam jigéen ñi nee ñu dañoo mën góor ñi dëkk bu ne Touba de moo raw dañoo ñaar fekk góor ñi pour foog ne góor ñi dañoo yaafu jigéen ñi dañoo ñeneen di góor ñi di lee tax waaye du ñàkk jot sëñ Fallou noonu na ji may Touba ji daa génn gis mu gis jigéen ñi dafi ay njooxe andi si jëm suy sënd leen buy waxee nag ko sooroon ñi ni nommu ca kaw jigéen ñi nommu ca kaw man Fallou léegi li ma xam sëñ Fallou wax ni mu luy lii góor ñi ñoom anañu liggéey sëñ bi jigéen ñi mën ci góor ñi acam sooroon nommu ca kaw jigéen ñi nommu ca kaw lalu këppam góor ñi xëy sol seen daal di teel jigéen sooroon nommu ca kaw jigéen ñi nommu ca kaw lalu këppam góor ñi ñooy xëy sol seen daal di teel góor ñooy taxan soq ñooy wol rooti boo ko gëmul góor ñooy jëndi gaas te duñ gaas naa taxan noonu lëm yaay fa ceeb lu mi naa tam naa di lu diwma yaay fay balit fay courant yaay fay binaa mi itam jigéen ñi démb dañoo man te dañoo man itam suñ woote ngir sëñ bi ak yàlla ak yeneen bi ñu def sëriñ bi naan na amul tànk yi gannaaw yu kanam lay am kuréel bii di Touba Mbacké man ca kanam Touba ne man ca kanam Touba gi ne ca kanam kanam ca kanam nañ yàgg jëm ca kanam Touba ne jëm ci kanam ak kar la jëm ci kolam day fuus ba jàll ku koy kar yàlla na fa kanam yàlla ak yeneen beeg sëriñ Touba ne jàpp ni leen ngeen ak new yoon da ngeen gën fan yi guddi itam seen ren ju nekk na man daaw ju nekk na man ren fopp fépp fu Touba wàlli
am na jërëjëf sax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mohamed Lamine jërëjëf esprit Touba Ca Kanam lépp ay réalisation lépp tënkal ngeen ko ci way yi jërëjëf su ko defee nag ñu ngi leen di ñaanaat ne leen kilifa yi ñi ci war a teew genn wàll gi extegul te toogukaay yëpp toog nañ ci dimbali leen ñu feexal toogukaay yi ñoo ngi doon ci kaw suñu kilifa yaa ngi taxaw ñeen ñi doon suuf loolu du baaxul yoonu murit rawatina ku bokk ci Touba Ca Kanam ku bokk ci Touba Ca Kanam moom tey jii moom kun suuli rek loolu def kun suuli rek ndax ku dajale yoonu murit lépp ci barab mënatoo am jàmm mënatoo am soxla war a toog fenn kon nañ fi yàlla toogu kay yi jox ko kilifa yi toog ci def ci liggéey bi. mbooloo mi ñu bàyyi xel sang yu baax yi toog seen kanam rafet na lool sëriñ am sam Cheikh Abdoulaye Lahad toogaayam bu rafet bii dendante ak sëriñ Abibu mu Cheikh Mat Fadal Mbacké ak ni sëñ Fallu àndante woon ak Cheikh Abdoulaye waaye rafet na bu baax njabootu Cheikh Massamba lu waay def Touba yaa ngi jàppale njabootu Cheikh Massamba Mbacké Cheikh Massamba rek la sëriñ Touba woo ne ko Massamba bul ko Mbacké bul ko nañ toog ci dëkk bi ak ci kër gi lu ñëw lu gisoo doo ko maag yow kon sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mahmadan Bébé bu dendee nii ak sëriñ Fallu ak Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Abdoulaye Laat rakkam yi buñ ci yobaloon doy na waaye yéemu ko sëñ Cheikh ñëw na indi téeméeri junni yu tegal jox na ko léegi sëñ Abibu woo na wax na ko ni ko lii kat ab tàmbali la njabootu Cheikh Massamba Mbacké ñoo ko tàmbalee lépp nag jóge ci ndigalal xalifa ba sëñ Moustapha mi Cheikh Massamba ak i rakkam ndax sëñ Cheikh lu mu dox ci ndigalal bàyyam yu baax yi la ko dox. njabootu sëñ Mahmadan Bébé gi wëlbatiku na jëf lii ah sëñ Mahmadan day fa ko sëñ Abdou Khadir bàyyi la woon place fa la ku ne bëgg am place Cheikh Abdou Khadir bu ma see dugg ci jumaa ji daf naa ndax sëñ Mahmadan ñëw na sëñ Cheikh jërëjëfati Mbacké monsieur le maire mooy dugg ci noonu Cheikh Abdou Lahad Ka xam ngeen ni maire bi amul lu muy Touba Ca Kanam te ci kanam tuuti da ngeen dégg dara incha allah bu neexee yàlla da ngeen dégg dara Cheikh Abdou Lahad Ka monsieur le maire moo yegg si rafet lu bu baax njabootu sëñ Bamba li ngeen xam ni fu Touba Ca Kanam yegg gis ngeen 1000 francs yi 1000 francs yi kenn mënu leen gerte naa la maa njabootu sëñ Touba gi rafetlu nañ ko bu baax a baax ci seen jëf ci Touba Ca Kanam sa takkuwaay bi ci nekk benn maa ngi ñaan ñu toog nag ñu may monsieur le maire mu toog Abdoulaye députation sama national am na 700 acres moom itam ñu ngi fi waaye ñu xam ne lii lépp Touba Ca Kanam liggéeyal seen Bamba képp ko tax a jóg Touba Ca Kanam amul xaaj amul seel ku jóg ngir seen Touba rek mu jóg ngir yow waaw du ñu may seen si ñu toog ñu may seen kanam fi ñu ko def moom waaw
mani li taxaw ci biir tànt bi ëpp na li taxaw ci biir tànt bi ëpp na yegg leen suuf egg leen suuf Abdoulaye Ka mooy waxtaan ak sëñ Abibu noonu bëgg nañu nag kilifa yaa ngi dugg si sëñ la boobu sama sëriñ di jàmbaar ci bitim réew ak Cheikh Abdoulaye Mbacké mu sëñ Abibu ñoo yegg si noonu di gërëm nag presse bi yéen waa presse bi yëpp gërëm nañu leen ci seen liggéey bu rafet ci seen taxawaay bu rafet gërëm journaliste yi seen bàq yi di Sëriñ Tuubaa yéen itam fi mbir mi yegg yéen la ñu ngi leen di ñaanal waaye bu ci gën ci lu baax dootoo natt soxna Mame Awa Touré nag ñun xam ngeen ni jàmbaar na ci Touba ci kanam moo ko leen doon àndal joxe ñu téeméeri junni ñaar fukk moom itam mu joxe une tonne ciment yu bari soxna Mame Awa Touré sama sëriñ mu Cheikh Abdoul Khadir ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm waaw loolu la ko Cheikh Abdoul Khadir batale woon liggéeyal Sëriñ Touba rek mani diggante bi may leen sëriñ si di jàkkaarloo moom ñu may Cheikh Abdoulaye bin Sëriñ Abibu mu toog ana Moussa la maire toog na sugu ñëwul sëriñ bi rek ni Cheikh jërëjëf yaa waa Amérique yëpp seen taxawaay rafet na sugu ñëwul sëriñ bi ñu ngi gërëm daayira Moukhaddamatoul Khidma joxe woon ngeen ne téeméeri junni ñoom sax bi ñu joxe dañoo soññi ñu bari waaye tey defaat nañu délégation ñëw ñoom seen ñaan rek doy na waaye daayira bi dina defaat délégation tey ñëw ñu ngi leen di gërëm un million lañ joxe. Medou Moukhaddamatoul Khidma. Medou 1 million. Medou. loolu day. fi nga toog baaxul de seen 1 million yi fi nga toog baaxul yaa ngi ñuy làq. seen 1 million yi yaa ngi ñuy làq. ma ngay commencé tiit. nga ne. yow nga tuxu. yow da ngaa tuxu di. Alaaji Njaay SSTV sëriñ bi ah fii daa am ay autorité yu fi ñëw wala la. ah normalement gouverneur war na ko mën a fekkee. man gouverneur normalement war na ko mën a fekkee. gouverneur du ko mën a fekkee ndax waaw dafa am lu ma bëgg a leeral. cérémonie la. waaw cérémonie la gars yi dañu koy aaye. waaw noonu la de. day xaar autorité indi yi. ma logo SSTV ma téye logo bi. bi ma yàlla bind Sëriñ Tuubaa tax
ku defal sëñ Bamba am na ay mbay beex wax jox ma logo bi voilà bàyyi ma logo bàyyi ma logo waaw tëye ko saa yi dama imprimé logo bu bees. yàlla ndokke Alaaji Njaay démb jëf li mu jëf daloo dem waxaale moom bëgg a jënd interne mu ne déedéet man boole naa def Sëriñ Tuubaa sama bopp jël nañ télévision bi jox naa ko Sëriñ Tuubaa mais Alaaji Njaay loola doon na waaye Alaaji Njaay yëpp jëf dafa jëloon téléphone am ne doon wax ku te xam Tahirou Sarr amu jëf xamuñu Tahirou xamuñu fu Tahirou dëkk Alaaji Njaay woo ko ni ko joxe fanweeri million mu joxe fanweeri million Alaaji Njaay bàyyiwu ko ba mu ñàkk Alaaji Njaay ni ko moo tëjee kon lii nga téye kenn ku ne xam na ni man nit ku ma desantiri waaye Sëñ Tuubaa laa nekk man bu ma yàlla biir Sëñ Bamba tax ku defal Sëñ Bamba danaa ko wax Alaaji Njaay liggéey na Sëñ Tuubaa lool dana xam ne daana ko def waaye dana xam ne liggéey Sëñ Tuubaa France la France mu loolu nag yàq waaye nguub moo ko wetti Alaaji Njaay dina nguub kon ñu ngi koy gërëm di soññi télévision yëpp it ndax kenn ku ne ndaje mi bari nañ te yëgalaguñu te ku ne war naa def Youssou Ndour ñu ngi nuy dégg Bougane Gueye Dany ñi nga xam ne day taalibe Sëñ Bamba aw gënu mooy moom ñu ngi nuy dégg Lamp Fall ñu ngi nuy dégg Touba TV ñëw na ñu ngi def tey gàcce gàllaama moom kon télévision boo xam ne nii feeñ nga ci Touba ci kanam dootoo nëbbu kon ñu yor organe de presse yi ak journaliste yi ak ñi bind ah nañu góorgóorlu te xam ni lu waay def ci Touba ca kanam Sëñ Bamba nga ko defal kon Alaaji Njaay ñu ngi koy gërëm Alaaji Njaay ñu ngi koy ñaanal yàlla bu dal fan damay ko wër Magal Touba am na ak moom moo koy def dara ci télévision privée day mbokkum sëriñ bi dañ ko boolale moo tax Alaaji Njaay def loolu ginnaaw loolu ñu ngi gërëm Tahirou Sarr Tahirou Sarr def ci mu def daa la def de parce que ñoom ci mbënd mi ak ci feebar bi ñu yàgg a defee waaye dina xam ne liggéey na Sëñ Tuubaa Abdou Aziz Ali Ndiaye Abdou Aziz Ali Ndiaye ñu koy gërëm ñu may ma leeral seen bi loolu ñu may ma tuuti ma leeral seen bi loolu ñu may ma tuuti ma leeral seen bi loolu ñaar Mbacké Bigay société bi ñuy présenté directeur bi moo jógee ba Espagne ñëw xosi mooy waxtaan nii ak sëriñ bi foofu jege na ni wala ñoom may fex fi mu taxaw moo baax fi mu taxaw moo baax ba war a déplacé ñoom ñoo mën naa toog directeur José moo jógee ba Espagne yàlla na ke monsieur le maire Cheikh Abdoulaye Ka sa taal bi ñu fayee Cheikh Abdoulaye sa waajur dafa ñëw ànd ak commune maire bi yëpp ànd nañu ci bi nga war a Abdoulaye Ka joxe na 30 millions Abdoulaye Ka moom képp dong te nga ci juróomi millions muy fanweeri millions ak juróom moom la ba maire bi joxe Abdoulaye Ka lii nga xam ni sa baay bu baax ba lañ ko fayee yëpp mu ngi laaj ci Cheikh Abdoulaye bi nga teg ci Cheikh Abdoulaye autoroute Cheikh Abdoulaye daanaka kan Cheikh Abdoulaye kan la moom Cheikh Abdoulaye juróomoo Cheikh Abdoulaye bu jiitee mairie Touba lii la war a def nga ci ñaanal Cheikh Abdoulaye la waaye dafa ko mën a
waaw mu ni dafay leeral li Cheikh Abdoulaye nga joxe. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw mbokk yi ñu ngi leen di sant leen gërëm la commune de Touba ànd ak seen maire ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil municipal yi dañu fi ñëw andi ñu fi loo xam ne dañ ko war a leeral rek ci biir mbooloo mooy keroog bi nga xam ne ñu ngi def ak ñoom en réunion. Maxaali ci boppam dañu jël Maxaali di kàppal di jéem a wax ne dinañu jox 5 000 litres de carburant 5 000 litres de carburant yi ko mi ngi nii mais andi nañu aussi ak million de francs CFA yoo xam ne ak kóolu commune bi la. waaw loolu bi ñu ko defee ba pare Cheikh Abdoulaye man boppam fexe na 5 millions de francs CFA ci liggéey loolu bi mu noté moo tax chef de service bi nga xam ne dañuy liggéey ci assainissement ñu nekk 80 personnes ñu yëpp ci 30 yi boole ko ak ñun kon ñoo ngi koy sant ñoo koy gën a jàppale. jërëjëf 25 millions waxoon am na ñaari camion yu ñaax yu leen tànne Cheikh Abdoulaye jërëjëf jërëjëf Ba yow Serigne Ba rek la ñor Touba ca kanam ba nga koy sàllalee loxo yàgg na Touba ca kanam ak mairie Touba bi ñu wuñu dañu ñu ànd ko ci liggéeyal Serigne Touba moo tax Cheikh Abdoulaye Yakhar ñu ngi lay gërëm sa ñaar bi mu nii ak sa ñaar sa ñii ñu fay baayam ak sa ñaar ak ñu fay fi toog ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm waaye nag yow xam nga dafa fi wax la ñu wér ku xool liggéey bii nga liggéey Cheikh Amadou Mountakha doy loolu teg liggéey bii université bi àll nga ko def ak mboolem jàkkaarloo sa liggéey xam ne liggéey seen bàq nga miin moom nga doon waaye jërëjëf jërëjëf. sëñ Cheikh Thiaw Mbacké ah doomu Cheikh Sidi Makhtar borom kuy bind indi na fi ñaar fukki junni waa kër sëñ Mouhamadou Kébé téeméeri junni yu teel sëñ Cheikh Ami Mbacké ñaari pompe ak benn groupe 380 ñëw na fi chef bi Cheikh Abdoulaye ne moom mun laa fay mun ko fay Serigne Touba mais ba waa ñu ne ànd ak seen bànn ñu si ne ko Cheikh Abdoulaye nag boo war a sa digg mais foo toll mu ngi sa kanam mu ngi sa ginnaaw Cheikh Abdoulaye Thiaw mais yow rek ngay dégg boo santaanee mu def boo teree mu bay monsieur Thiam ñu ngi lay nuyu Sénégal Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax taxawaay bi rafet na lool. waaw ñu continuer liggéey bi waaw léegi orange bëgg naa waxal orange li muy am ci Magal Touba am fenn orange li waa Touba def ci orange amu ko fenn orange na nga bàyyi téléphone yi gaasa nga bàyyi téléphone yi ñu ubbi leen muy def seen xaalis orange na ubbi téléphone yi muy def seen xaalis te yeneen téléphone yaa ngi fi nag waaye orange dafa am lu mu demal ci dëkk kon ñu ngi koy wax bu baax waa orange di leen sant di leen gërëm waaye gërëm bu baax sëñ Abo Mbacké moom Cheikh Mat Fadal Mbacké sëñ Abo moo tax ñu nii parce que léegi moo tax ñu baax dañu ne jàkkaarloo moom sëñ Abo dafa joxe juróomi million ni ko jëlee na sa maam ci ngay liggéey waaye sa bàyyi si tool rek dara na ko jëm jëm sëñ Abo mu sëñ Abo woo ma jëm ni ma bu booroon di toogee gërëm ñu doon daf maa bëgg bàyyi loo ma ba tool yi bay sax naa ko def sëñ Abo moom wax li démb bëgg li bëgg kon Cheikh Abo ñu ngi lay gërëm waaye ñu ngi gërëm am na nag mu jafe ñu sëñ Cheikhou sëñ Salim 1 million la joxe waaye
Cheikhul Sëñ Saliou kenn mu sëñ mu yëkkati kàddoo waaye Touba ca kanam rek moo tax mu yëkkati kàddoo kon 1 million ba la muy neex neex kàddoo daa ko ñu ngi koy gërëm Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Abdou Khadir joxe na 2 millions moom it Mbacke mi ngi ñëw ñu ngi koy gërëm mu ubbi dëgg la wax nañ leen la sëñ Bass Abdou Khadir Cheikh Abdou Khadir sama yaakaar tegal la mu ubbi dëgg la rafetlu nañ ko bu baax na nga xam ni ah njabootu sëñ Bamba gi bu déggee seen borom ñu ma gis wala Mbacke fii kiris bi toll Serigne Touba def lii xam nañu sëñ Bamba doon kiris Serigne Touba dong moo doon kiris ñi ma wut sëñ Bamba kiris ñi ma wut sëñ Touba kiris bu dëkk Touba kiris bu dëkk Touba jërëjëf jërëjëf Serigne Touba mbokk yi walaay kiris bi fii moo tax ne quoi fii jaar naa ne fii buntu ba nga ko jaay quoi Xaalim Njaay ñu xam ni soxna mu ngi tere doomu alaaji ñu ko tere soññu na bii juróomi million teg ko sama loxo bii boole maag seen baar ni ma demal ba ca sa ñëw bi moo ñu yëngu tere nee na ma wax sa ñëw bi du ko ñëw naa juróomi million yi ma joxe ak xam nañu na waaye départ nañu Dakar mais ñu ngi toog nee na may maa ngi lay déglu am na foofu boo ko laalee dinaa ñëw boo ko nekk ci kanam dinaa ko laal am na am na foofu boo ko laalee dinaa ñëwaat foofu téye naa ko dinaa ko laal dinaa ko laal moom la ñu Kébé alaaji ñu Kébé baayam sama sëriñ maa ngi siyaare day la mu xam ne suñu ñor li ngeen def yéen ñu ko def yéen seet as jaabi li ko di rek sëriñ Mawla bi Mbacké dafa yabal taawam bee sëñ Cheikh Abdou ànd ak sëñ Cheikh Darou Rahman ñu ñëw teewal sëñ Mawla bi sëñ Mawla bi nit yëkkati na 1 million joxe ko borom jële joor ndox Cheikh moo bari lii man kon sëñ Mawla bi ñu koy ñaanal yàlla yéen bi yàlla wër moo wutu maanaam ju baax ja waaye gis nañ sëñ Mawla bi ni mu jëlee doomam yi foofu lépp teg seen loxo jërëjëfati léegi nag ku ñu yónnee woon dara ñëwal joxe ko ku ñu yónnee woon dara ñëwal joxe ko lii xew na waaye daal am na maa ngi bëgg a sonn ci taxawaay bi de dugg ci biir daa ñu dolli de Ablaye Dia Soni Bo nee dañ koo bett Ablaye Dia Soni Bo dañ koo bett waaye joxe ci mën nii day joxe ci feebar bi téeméeri million damay rocc ci trépied bi duggee fii nii fii li ma si nekk nga jox ma jël Ablaye Dia Soni Bo dañ koo bett fa la jëm dañ koo bett xam ngeen ni Abdoulaye Sylla Abdoulaye yaa ngi may dégg télévision yaa ngi def dara Abdoulaye Sylla ñu ngi dem ci yow moom mooy mujjee Abdoulaye Sylla mooy mujjee waaw dafa bëgg a yaram ak gars yi waaye bu ñu leen xam ne ñoom dama nga 3 ans ngeen di 12 kenn joxe woon juróom fukki peer xam nga yow plus de 1000 peer Abdoulaye nee na wax naa ko mu ñëw fee bàyyi rek dégg ko Abdoulaye Sylla ñu ngi dégg Abdoulaye Sylla ñu ngi dégg Abdoulaye Sylla ñu ngi am naa day yaram ak gars yi da leen di yaram rek
waaye Ablaye nii waaye Ablaye Dia fukki millions yooyu millions la rek waaye da ngeen ko déggaat léegi ndax nag Ablaye ne du joxe téeméeri millions ci te lu wax sëñ Allah Allah Cheikh sa borom Daaru Salaam borom njëriñ borom doomu njëriñ ah saa waay jàng Allemagne waaye jot na ma bii Cheikh Amar Cheikh Allemagne dana yónni keneen mu ñëw ci man ma ñëw ci yéen sëñ bi nee naa la Cheikh Amar bu baax dana yónni keneen ma ànd ak moom ñëw Cheikh Amar ñëwee daan xam Cheikh Amar ñëw xam ngeen ni lii ko gàllankoor ko rek waaye liggéey sëñ Bambaye bii wuumi day metti anam sëñ lu sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké waxoon da ko daay nga ñëwee jox ko xaalis yeneen ñi seen xaalis bii dinaa ko def la addiya sëñ Mor Diouf Diatty addiya sëñ Mor Diouf Diatty nga xool ne amul lu muy jëriñ dërëm mu yëkkati ko def sëñ Touba sëñ Touba boo jàllale man ñu baax ñi fi nekkoon dañoo waatu waaye nag ngeen bàyyi xel seexi yoon wi ngeen bàyyi xel seexi yoon wi seexi yoon wi daañu ñëw ngeen bàyyi xel seexi yoon wi sëñ Touba ànd ak moom topp si fi la def sa jëlee ginaay seexi yoon yaa ngi def seexi yoon baa ngi dajaloo seexi yoon baa ngi waxtaan bu seexi yoon wi ñëwee nag ngeen xam ni seexi yoon wi ñëw na li sëñ Bamba xëyu ci dara li sëñ Bamba xëyu ci dara sëñ Bamba man ci wallaay kii bi xam nañ ni teg na Touba lay la day naan économie bi daal naa tey na li nga yor nag mu ngi li yor jox sëñ Bamba waaye soppee sëñ Bamba ñu ni Cheikh Abdou Bara Dolly joxoon na 1 million ñu koy gërëm ñu koy sant waaw séeréer bu dafa ñëw jox sëñ Mbaye Sarr ko juróom ñu ko Sarr yow rek yaa ma rek bismillah sëñ na Thierno moom Cheikh Mouhamadou Mountakha waaw ànd ak Cheikh Mamadou Bachir sëñ naan Thierno ak sëñ naan Mor ak Cheikh Mamadou Bachir ñoo nuyoo ñoo nuyu seen baay waaw lii kenn nu moomu ko Cheikh Mamadou Mountakha ko moom ñu may ko mu toog sabat bi baax na moo yónnee ci yow doomam yu teg yii bi nga sëlmalee ci rek dana maa wax ne nan ñaan sëñ Moussa yegg rek moo tax mu yebal doomam yu teg yii ñu ñëw ci yow waaye Mbacke ni nga ko bëggee ne bëgg ma sa bopp bëgg ma kenn sëñ Bamba du bëgg sa baay nag sëñ Bamba laa bëgg sëñ Bamba su ñu ne bàyyi mu ne ko bañ loolu góor bu ne baax sëñ Bamba sëñ Bamba sa baay lu wax jaara ci ñu ci di pour ko ndës ndax ni di ma muur ndax sa sax bala di ma di soor tan kon ma dina di seen ko sëñ Bamba ko bëgg dégg naa seen Cheikh séeréer mu ñëw jox seen message comme juróom lu koy am rek ba ko seen message des ci poosam rek ndaw ni ko kañ wu si mu ne bëri séeréer ba ko ci toog kees bi ñu ngi seen message tàbbi ci kees séeréer ba tàbbi ci kees ba seen message seen seen Bamba rek ñu baalu daal daal di ko séeréer ba am ba ne moom lu baax la moom la mën a defoon mu ne ba su ko juróomi di ñu kii na tax a daal mu naan bàttu moom laa dul moo ko gis woon kii rek dama
rëy sëñ bi xaar naa wax nga dëgg man it moom rëy wax nga dëgg man it moom rëy wax nga dëgg man it moom rëy waa sëñ Bamba rek la waaw lu yàgg nii kenn def ko ku ñu jàmbaar ji toog toppay bàyyi ñu toog jàmbaar ji toog toppay na jàmbaar ji toog bëgg lool bàyyi ni bëgg lool na nga ni sëñ Moussa Abou Salam sol ba xanaa muy waaye tey mooy xaaj ma sol léegi nag gaa yi yëpp def nañu waaye géwél sëñ Bamba maa ngi bëgg a des maa ngi bëgg a waatoo maa ngi bëgg a laaj fii ma toog nii damaa soxla juróomi million ba ñëw ma fii fukki junni géwél sëñ Bamba tàmbali ba ñëw ma fukki junni benn ñaar ñeent juróom boole naa teg sa bopp tey rek may naa sa bopp sëñ Bamba yéen murid yi jóg leen na ko leen ñëw leen na ko leen jóg na ko leen jóg na ñëw rek ku ne la ko fa nga ko ne ko day na ñëw bala fi sëñ Bamba lay dala ah sant fa na pare ñëw leen bi ma yàlla bi sëñ Bamba tax waaw ku nekk la gën a ñëwee jox ko Baye Fallou waaw ah li ma def lu mu bëree sëñ am sam Cheikh Abdoulaye Laat moo ko def sëñ am yi moo ko def Seck war naa ko acca na ñëw waaw na ñëw ku ne sànni na ñëw sëñ Thierno sëñ Taha moo ko jox ah ñu bëri na seen lala kaare ñu xëy ci loxo lala kaare Fallou lala kaare seen sëñ lala kaare lala kaare ana waa kër Mame Diarra lala kaare téléphone ñu xëy ci loxo nag soxla na la sëñ Cheikh Abdou Khadir yéen maa ngi tey boo liggéey trop sëñ Moussa Diagne sëñ Sall ak Kourou Ndiaye naan waaw boo waay waaw communiqué seen sëñ Bamba yi ñëw nañ ngeen joxe sëñ Bamba mu jël ndax su joxe rek indi li sa loxo ba laaj na indi yoo baax waaw xëy bay bëri wa maa ko wax ay kenn ñëw ay ah sam sëñ ñëw na sëñ takku seen fadal ñu bàyyi ci kilifa bi ñëw xaj moom lay Touba communauté bi jox na ñaari junni Moussa Diop jox na fi comité teel Moussa Diop comité ñëw leen ci peex ñëw leen Sëriñ Touba jar na ko ñëw leen waaw mais léegi laa bëgg na gaaw de maa ngi ko ah sëñ Seck Mbacke sëñ nekk man dana liggéey moom nekk dana liggéey sëñ man daan ne ak njaboot sëñ man faa jama sëñ Ba la Khalifa ba
yóbbaale ko daan arab bu kenn yóbbaale ko yóbbaale ko ñëw leen ay ñëpp seen Mbacké moo ko sasoo jox ko comme la bàyyi ñëw leen maa ngi daal di joxe sama oto bi de ñëw leen sama yaram tàng na de maa ngi jox oto bi de soxna Mame Ndao Touré mu seet ak xarit moom la jox nii ñëw leen dama joxe oto bi de li ma laaj mu ko mu joxe oto bi de di bis waa leen joxe leen gerte leen ciment ñëw leen Mbacké yu fay xam nga Touba TV ñu ngi def direct jaaraama Dawid Mbacké ànd ak Jibril Ndaw to ànd ñu doom jàmbaar yàlla lool na ñëw sama yaram sànq dama joxe oto bi day métti rek du ma fi góore ñëw jox ma 5 000 ñëw jox ma 5 000 ay jox ma 5 000 yow doy na ko doy jox ma 5 000 yow jox ma 5 000 ay ko dama ñëw di ko la sa ma jox sa taxawaay rafet na di lay gërëm di lay ñaanal dana baax fekk ngay ngeen saa waay ngay ñëw nga ah yaay jabel na ki baw waaye sa tam rek la ñu may dégg sa jox micro ma kii si ah woo na mu si ne ko ci dégg dégg nga bëgg say non boobu dindi naa ko mu ko yor léegi waa Wari ñu ngi ñu bëri ñu ci bopp bi waa Wari ah waaw ana waas sa micro mi ngi waas foo ne ci ñoo fu mu ne waaye benn soo fan la ne ah ministre daal Serigne fu mu ne daaw ne ah soxna bi Touba Mbacké ñu jiite jigéenu Touba yi ànd naa soxna Mame Ndao Touré ñëpp ah soxna Touba Mbacké moo ko jox ah gaañ ab taxaale mi moom daaw leen ah Sada bi ñëwaat na ci man daaw indi waaw Abdoulaye Sada waaw ah monsieur le maire jërëjëf ah Alaaji Ndiaye Dias ci Alaaji jërëjëf liggéeyu seen baax bi feeñ ci lu baax dootul ëpp de gars yi feeñ leen wane ma nga nag woo naa wu ko si liggéey doo tamit de waaw xamul lu mu ci jublu moo tax mu ko yor 300 et quelque ah démb la bëggeen presque mën na 400 léegi am na gannaaw moom 280 yi moo ko joxoon maa joxoon 30 gars yi milliards lañ bëgg affaire bi manque 250 millions ko waaw romb nañ am nañu la sa poche joxe moo gën a yóbbu dem balaa moo gën a yóbbu dem teel premier jour teel wàcc ñu koy xaaj deuxième bi 490 waaw la ilaha illallah ah ay bopp lay si la ñëwee ay bopp lay si la ay bopp lay teg Nasiru Banko joxe na fukki oto yi nii luy laas fukki septembre xam nga Touba ci kanam li mu bëgg mbedd mu waay jaar Touba bu la dul jotee nga taxaw julli mbedd yëpp la bëgg a sakk ba mooy waaw Touba suuf si nga xam ne fu neex waay jullee waaw fu ma toll kon on est pour
communication bi ñëw na. wax naa ko léegi boobu dañuy yëg seen sëñ Ba téyeelu saa jëf gi muy jëf daal di jëf te lii dafa tombé waaye dafa naa wóor bu yàggul mun ma damaa sopp sëñ Moustapha dama ko bëgg a seet moo tax bi ñu ñëwee nag mu joxe ñaari téeméeri million bii ak mu tegal ak juróom million dana ko dolli dana ma 300 dana ko dolli man xam naa ko wax dana ko dolli te yooyu mu joxe ñu tool dana ko dolli. may leen ma tuuti rek dana ko dolli te yooyu mu joxe ñu tool léegi mu xam ne ngi doon def ci Touba Nasiru Bankare taalibe Sëñ Abibu moo joxe fukki oto Nasiru Bankare ah Aliou Mbacké jox ma téeméeri bi Aliou Mbacké sama doom waa indi Aliou Mbacké nii taxawal indi xaalis Aliou Mbacké daas day sëñ Mourou Balla Dior sëñ Balla Dior Mbacké maanaam yéen woon daal sëñ Balla ya Aliou Mbacké bañ ko mën mooy daasu daal jóob daal na Cheikh Thioro maanaam Cheikh Thioro Balla Thioro Aliou Mbacké ku ma tayo Aliou Mbacké dafa téeméeri léegi daan Diop daan di ministre waaye day dafa am lu seen band sëñ Cheikh Thioro maanaam Cheikh Thioro ak Balla Thioro ak Aliou Mbacké ak Touba Taïba kaay yu mënul sëriñ am seen ministre joxe naa la million am million daan Diop Amadou Sylla installation Casamance 100 000 Abdoulaye Lo 90 000 waaye sama oto bi dem léegi naa ma toog danaa ma toog oto bi du dem oto bi du dem waaw léegi suñ Cheikh jàmbari sëñ Bamba sama nekkal ma Cheikh Moustapha nekkal ma ñu may sëñal ñu may sëñal ñu jàmbari Cheikh Moustapha jàmbari Ndao Koulou waaw ma ñu koy mbay mbay waaw mais quoi pour waaw conseil communal ñoo joxe fukki nit ñu may fam toog gis nga sëñ ko farakal bi baax bi jóg na fam toogoon gis nga sëñ ko farakal bi baax jóg na fam toogoon yoon bu tegoo ñaan joxe na fukki oto yaa ngi ko sëñ Tuubaa loolu du ko def léegi ngeen xam ne loolu tey du ko def gërëm bu baax Abdoulaye Cissé Aly Ndiaye Abdoulaye Cissé Aly Ndiaye xam nga ni sëñ Abdoulaye Cissé Aly Touba ay mbokkam waaw Mbaye Sarr Sénégal ana Mbaye Sarr ah Mbaye dana ñëw de sëñ Cheikh Rice gasoil huile du chimique
1200 lii ñu joxe ak dernier match day communiqué. li ma doon laaj suñu laaj ji moom la ñu woo 700 000 foofu ñu la million téléphone bi laay di rek quoi. lu salmi 700 000 la kooku sa kuréel loolu kon nga bëri des waaw loolu laa bëggoon su la yàlla jëm seen bopp rek lu lay 900 000 la fa ak 700 000 te ñun ci 200 000 mu mat waaw léegi Abdoulaye moo tëjee ba 100 000 moom waaw jox ma 100 000 Abdoulaye jox ma 100 000 Cheikh Abdoulaye nag jox ma 100 000 nee na te am na am million Abdoulaye monsieur le maire monsieur le maire ku mat moo mën a mottali. Abdoulaye ku mat moo mën a mottali nit ki lu bëri ku mën a mottali donc mën a mottali nga xam mottali jërëjëf monsieur le maire am na am million léegi nag sëñ Cheikh Mbacke man Cheikh loolu yéen sa fan yu lool waaw kon ñu ngi koy bàyyi. waaw waaw ñu déglu ñu déglu ñu déglu ñu déglu xaaral ñu ngi ñëw kilifa la ko woo di déyante moom ñu lay déyante ñu lay déyante sëñ Cheikh Amy organisation solidarité bu Xaadimu Rasuul bi sëñ Cheikh Amy jiite ànd ko président nag Cheikh Sylla. am nañu seen mbirum tànn bu sëñ Cheikh Gaynde Fatma joxe ñaar fukki million tam ñaar fukki junni tam xam te am yàlla mbokk yi nag liggéey sama rek la nag sëñ Cheikh Amy Ami Mbacke daa su daan jóg moo joxe téeméeri junni daan jóg joxe 1 million muy 1 million 500 di jox Abdoulaye 700 daal di tàmbali jeex mënu ko waaw man it bi ne lépp dañoo gën a bëggoon. Mourala Rafa ñu ñaanal bu baax Cheikh Mahamadou Moustapha mu yegg ci leen lépp moo ma nekk waaw waaw kuy na ko def dafa bokk te kenn déggu ndax yàlla ci leen sëñ Ba laa ma ko waxoon ma mënoon wallaay ñoom ñu leen rek sëñ Moustapha jaaxal na lool man ko xam Mbacke man lu ma ko liggéeyloo ko liggéey ko ba mu yegg dana ma xaaj sëñ Ba laa ma ko waxoon dëgg la gis ngeen nag li taxoon sëñ Moustapha ñu joxe 200 millions ca feebar bi ñu ngi sëñ bi lu mu ko joxee gis nga tey yàlla fay ko ñu bari ko tey nag li taxoon sëñ Moustapha joxe képp kuy joxe rek dana xam la baykat ci xam lu Moustapha loolu war gaa ñu ñëw gaa ñu
ñëw nañu waaye bu leen bàyyee sëñ Tuubaa ñu xam ne sëñ Tuubaa mën a fay sëñ Tuubaa kiris ñëwul sëñ Bamba kiris ñëwul Tuubaa kiris teggi na maa ngi waxtaan ak Cheikh Abdoulaye ambassadeur yaa mag yi ñu ngi siyaare ñoom ñu ngi toog sëñ Aliou Fall ñu ngi toog sëñ Abou Cheikh Fatou mooy ci joxe juróomi million walaay nag sant nañ la gërëm nañ la ñoo ngi ñaan fa nga nekk fekk ko xol na waaye sa xel yi sëñ Bamba sama am sëñ bi yàlla na sëñ Bamba sama wala xool jërëjëf sama yaram mi ngi tàngaat de man loolu mooy bëgg a laajal de yow maa ngi xasan sama yaram mi ngi xasan de pour tànk yi jaaroon si tànk yi joxe ni 1 million Touba mi sabbi la baax joxe ni 1 million Baye Fall euro power bank euro waaw Abdoulaye Sy ànd da ngeen di toog Abdoulaye Sy Alé Ndiaye jërëjëf Ndiaye Abdoulaye Sy sa taxawaay rafet na Abdoulaye Sy sa jëf rafet na Cheikh Mamadou Bachir Cheikh Abdoulaye nekk na ñu may yoon wi gàcce ngalaama Sëñ Moussa waaye Alaaji Ndiaye sant moo tax ma téye lu Alaaji Ndiaye li mu defal sant moo tax ma téye lu Abdoulaye doxe na ñaar fukki tonn rek la laa juum joxe téeméer tonn ñàkk nga si biir rek wàcce ma tàngaal wu ñàkk a wéy rek waxal def lu benn dañoo ko wax sama yéen a yàq def lu ci wér teel a ñu may sëñ bi ñu ngi ñëw sama yaram ngi tàngaat de sama yaram ngi xasan de sama yaram ngi xasan de Abdoulaye Diop Seck doon si joxo ko Moustapha bismillahi sëñ Mbaye léegi ñu xam ne juróom fukki million bu Mbacké sëñ Mbaye léegi joxe na juróom fukki million laajal ma ko mu leer taxawal waaw ñu may sëñ bu toog ñu sax waxtaan
waaw problème bi léegi may tënk ci waxtaan. ku leen waxtaan ñu koy jaay ñu nuyu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax rek xam naa ne ginnaaw kilifa yëpp teew na dañuy tàmbali liggéey bi rek waaye dañoo bëgg ñëpp egg suuf. léegi bu ngeen eggul suuf te déglu kilifa yi ndax fu ne nii nag lu dégloo jot na ñu leen xamal itam ne bu ñu noppee fii ci jotaay bii dañuy dem ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan ndax liggéey bi dafa war a ànd ak ay ñaan ñu bëgg a wàcc ay kaamil kon képp koo xam ne loolu ci commande bu ñu jógee ci jotaay bii ñu dem ci biir kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan Serigne Cheikhouna Lo Ngabou ak Serigne Sidi Moussa Bousso ñooy taxaw loolu kon képp ku commande bu ñu jógee ñu jaar foofu wàcc ay kaamil léemoo ko liggéey bi ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu dugg alxuraan si njëkk alxuraan si nii. ndax loolu ñu ngi